صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر jàkkaarloo ak Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké bu sëñ Abdou Akim Mbacké Bachir tey jii sëñ Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa kër gi mi ngi doon jébbal sëñ Mountakha liggéey bi di ko won ñu woon xam d'abord lu tax njabootu sëñ Abdou Akim ci bopp ba sëñ Cheikh engagé liggéey bu mel nii barkeeloo ko ci université bi. waaw bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant di leen gërëm di rafetlu tam seen taxawaay ci liggéey bi ak yitteel gum leen yitteel ba tax ngeen ñëw di laaj waaw li ma leen njëkk a tontu mooy li nga laaj lan moo tax njabootu Sëñ Abdou Akim te Sëñ Cheikh nekk ci bopp ba engagé liggéey bu toll nii waaw bi ci njëkk rek mooy sëñ Mountakha li mu wax léegi sëñ Isaaxa it wax ko léegi dëggal ko mu ne sëñ Cheikh pëstéef bi ne ci moom ñaari maamam yi ko séqal waaw mi sëñ Mëndu bi ak sëñ Basiru ak sëñ Fallu ñooñu ko séq nee na pëstéef bu rëy boobu moo tax gannaaw bu loolu jàllee li sëñ Isaaxa wax ne sëñ Cheikh liggéey bi laaj gi mu ko laaj njabootu sëñ Basiru gépp dañ ko ci amoon ak cant ndax sëñ Tuubaa bu wootee ab liggéey sëñ Basiru ci war a jiitu te sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa moo jaboote ko sëñ Basiru su woote woon liggéey bu toll nii geesu gisul kenn ci njabootam dana xam ne liggéey bi liggéey nañ ko ba mu àgg waaye du ci xolam sedd dana ci dese yéene boo gisee nag mu ñëw engagé liggéey bu toll nii li ko waral mooy sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa daa fas yéene lépp loo xam ne woote na ko ci liggéey sëñ Tuubaa su ci jiituwutit bokk ca ñeene ca kanam daa fas yéene it lépp lu muy liggéey sëñ Tuubaa mu ànd koog moom yéemul ci lii rek waaw leneen lu mu mën a doon it li mu fas yéene mooy da ciy def ba jeex def ci kéem kattanam loolu moo waral engagé wu ci liggéey bi. waaw léegi liggéey na liggéey bi ba yàlla dogal sotti na ba mu koy jébal sëñ bi. waaw liggéey bi lan la ak ñaata la toll ci ay koppar. waaw bu dee loolu liggéey bi ci xayma rek bu fekkee jumaa ji la mat na lu mat 300 millions waaw bu fekkee jumaa ji la ñu ci def beneen liggéey bi ci des muy poste santé bi itam jëmmi liggéeyu bâtiment bi ak yi àndal mat na 130 millions bu dee matériel équipement bi ci ne mën na 254 millions waaw loolu daal ci gàttal ci xayma ci tënk rek loolu moom lu leer la loo xam ne dem na ci. mu mel ni ñu ngi dégg naan mi ngi engagé waat beneen. waaw muy waañ wi toggukaay bi restaurant bi waaw loolu tam bokk na ci li nga xam ne moom la sasoo ndax dafa fas yéene liggéey bu jeex rek mu songu beneen ànd ko sëñ bi ba nga xam ne ni ko sëñ bi bëggee amee na ko noonu loolu la fas yéene. daal néewul rek ci laa bokk dem toog. ah déedéet nag loolu sëñ Tuubaa amul loolu sëñ Tuubaa amul yi doom amul leen ay taal bi rek la am. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر